سريم بنيان كلهم جوجو ولفني بيتشكت من لمني أي دند نيانا في من خشينين كوباتاي نيانا مامدي وادك يالا كيلنا وايد فمانا تولرك واي فتبارك الله تيجي داي وخول داي نيتي بير واي نيتي بيتي صح كونتان نانيو واي جيرغين جيف نينا بوروم كلهم جي فو جانغي فات نينا فو جانغي فات فو جانغي فات فوت جانغي dama dan tok fi kanam seigne babakar neena dana tok ci kanam seydi abubakar si def ni ngeen di def neena def ni ngeen di def ci xam xamam bu bari ba ak dalga ak yar ba ak namu dalé ak namu yaro yef yi nek pikir ci mom yef yi daf ko dan def pikir ci mom mu dem ba ban tuté bop da dan dem ba yef yi ratu kandu meuna tey bopam meuna yeket loxoya meuna yeket ñaari loxoya suko defé gor gui ablay cham rahmatullah li niko serim bi yangi bëgg kandang nak dé tay ji néna tay ji zakkar sumuni yawman kana bayni né néna tay ji fatal ngeen ko lo xamné xewon na digëm ak sayyidul hajj malik wa yawman kana fi rizq néna benn bis la won ci rizq wa yawman kana fi rizq néna amna benn bis ci rizq itam يوم وفاه السيد ام الخير صلى كيروك سخنا ام الخير صلى يا يو سيدي جميل مو ген ادنا بو سيد الحاج مالك بي نينا بو سيد الحاج مالك بي نينا مو توك سي وتام دي جانغ القران مومي نينا يفي كي بغول كي سوبيكو سي ساس باي ما يور صلى باي سيرني عباس رضي الله عنه ماما يور صلى وي جورو سيرني عباس صلى رحمه الله عليه كان لا وون سيد الحاج مالك غور غوغي كين لا وون تي مام سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك لما غيس نينا مو ن سيد الحاج مالك لما غيس كون غينا في جوك دم في دان جان غون غينا مانام سير يابد مي مودون جانغ تي ويتو غورغا جانغ يي دما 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 دم با سوبي غورغي غورغي مالك سا اك مايور سال ني سيد الحاج مالك غون غي لي وي تي غيس كات نالا سوري نديم جانغي فلي سيد الحاج مالك سيد الحاج مالك نكو دال عبد الرندل توتي نانا نك في مو تد نموك واخ لول بي نك سيد سونو مو خير دافا ген سي جاك نانا بي نك سونو مو الخير دافا ген ادنا سي جاك كيري كو لا خيوون جوغي دكار جوغي دكار نيو تانغي نيو تانغي بابا باي إليمان ساخو رضي الله عنه مغا تانغي ak benn benn ca magi tëngeej soxna umo ngi gañu ci kër amat caw ayda soxna umo ngi génne àdduna ci kër amat caw ayda amat caam ayda mbokkama nag ñu andi ko ci jàkk jooji ñu indi ko ci jàkk jooji ci tëngeej di ko waajal Sidi Abubakar toog dend ak Serigne Njoba Diop رضي الله عنهما نينا سيدي ابو بكر نين جانغ كامل بي گاو نينا بوبا موم ني دون جانغ كامل با موم مي مو لين جيتي جانغ نك سيرن باغي سغ دون كو جانغ نينا دي جانغ نك جانغ مي ديم دايو با نك سيرن بابا كير سي في مو سغ رونغ نيانغي پوت پوتي مودي سين ار بي نين با فالت مودي تاي وي نين وي يوب نكو فو خامني rek doyna war xawma ci way wor na mané yonent bi kontan na néna mom day xam yi dara way wor na ko do yonent bi sallallahu alaihi wasallam kontan na tay néna wallahi mom mi day bu amone ak wer tay néna kon tay métiem lum koy def moy day teug yonent bi fu mu tolok di jangal qur'an rek néna bim ko manulé nak mu tok ci sen bir rek di len deglu neena kon yoyu ñaar dal yalla bu mu ci ñak ben neena legi nak sidi abubakar yaak say mag yi nga fi nekkal ci sidi abubakar mansour yaak say mag yi nga nekkal ci bir tiwaawon
dalen ci serigne mansour daleko ci seydi mansour si ak cheikh de tidiane donte nekku ak cheikhou na tidiane donte newul ci bir dekk bi ak seydi abdoullah si ak seydi abdoullah si si ak sen rak yi sen gannaaw ak sen rak yi ci sen gannaaw ma ngi len di ziyara bo xamne bi mi ngi melni ma koy def seydi hadji mal neena mi ngi len di ziyara bo xamne donte yeen la jano yi jan loli sen kanam yi fasna mom ci xolam ne seydi hadji malik la janol diko ziyara yalla nako ko yalla teralal fofu di len gëreem ci sen taxaway seyd babakar seyd bi ne mi ngi len di gëreem ci sen taxaway gëj na ñu gis te way deg deg yi rafet na seyd mi ne gëj na gisee yeen waye deg deg yi rafet na ci aduna kat neena deggante fi am ak gisante dañu dem tayba neena momi dafa massa dem tayba ñang an mu ngi and ak serigne tidiane si radiyallahu anhu gi yeneeni mak fekk ci serigne abou bakr ci tayba neena boba nga fekk ci serigne abou bakr ci tayba ak ba al hadji mansour radiyallahu anhu lolo lu xewon boba mam al hadji abdou fati ñang way juru serigne basir ñang mo genn aduna neena ñom nak ba ñaan nga noppé ci tayba ñu dugg seeni auto di delu dakaru ñu ñew ba rombu dugg ci dekk bu ñu wax mewndu jaxate ci kër bay jambar jaxate takusan jot ñu ne kon téno wacc ci dekk bi julli fi takusan ñu dox ba ci benn buntu kër neena ñu dugg ci dekk bi dem ba ci genn buntu kër kess ga rafet lol manam kër ga namu manam ruq kess ga dal nañ ko defé ay ruq rafet na lol neeg ya kaskare rafet na pujé rafet lol neena pujé neeg ya boko gisé daf ni tégg rek rafet neena bañu taxawalé sen auto nak ben goor gende ci bir kër gu rafet gogalé da di nuyon ték ñom ne len lu doon aaju ji sëriñ bi ñu ne ko ndey da no bëgg julli mu ne kon bismillah da di ubil len neeg bu mag ne bismillah dugg len ci bir da di ci tek ne len may ndil len ndoxam ñu ne ko nun ñepp japp nañ tabarakallah dañu bëgg julli rek mu ne kon nak bismillah ñom nak ñu julli ba selmal mu ne kilifa gi de ngi ci bir ndax aajo wo ngeen ko gis ñu ne ko waaw waaw yalla te mu dem wax ko kilifa ga kilifa ga ndeki gor gu jek gu yaru la mu ngi tuddu serigne abdurrahman jaxate di na jaay ci serigne abdullah mbake radiyallahu anhu ba gor ga ñewé ba jublen ñom ñep ñu jog taxaw nuyok mom nuyonteek mom ba nopi mu tok nak ñom ñepp ñu tok toginu gëppriku ci suuf kenn ku ne nak tek nañ loxo ci togu ne la tok ci waye ñu joxe ngant rek tok ci suuf gor ga jamma santeek ñom ne len ni bokk yiin fu ngeen demone ni mu ne ko dañoo demone tayba mu ne xana ci xew xew bobu fa xew ñu ne ko waaw waaw mu ne waaw fu ngeen bayiko ñu ne ko tiwaawon lañu bayiko mu ne ko ndey lama daan dégg gis naa ko tey te àdduna déggante rek la nee na daje bi boole na ñaari yëf ndax maanaam góor gaay waxanteeg ñoom ne leen seen teew fii boole na ñaari yëf ndax yéen li ngeen war gaaw na oto la boole ak waxtu wu jot ngeen boole ci julli seen waxtu ba noppi taxawal seen auto boole ci yitte gis ma nuyonteeg man kon nag yar ba ma daan dégg ci seydi alxaaji malik nag feeñ na ci yéen ñii nee na àdduna déggante la fa tabaarakallaahu